Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba di maanaam dex ku dem duy soobu ni mes bu génne xam-xam boroomam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki ñuy seetaan ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen dalal fii ci seen chaîne bi di GMT TV muy chaîne bi nga xam ne moo ne fii ci jumaay Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ji ne fii ci Touba muy chaîne boo xam ne daayiratu Muxaddamatul Xidma ñoo koy taxaw di chaîne boo xam ne li ko tax a jug rek mooy li tax a jug daayira bi te mooy liggéeyal Cheikhul Khadim fii nag ñu di fi liggéey lu jëm ci tasaare njàngaleem sëriñ bi ci ay jotaay yoo xam ne dañu koy séq ak yéen ci lépp loo xam ne dafa yitteel jullit bi yitteel taalibe bi ci ak dundam fii ci àdduna ak lu muy waajale ëllëg jotaay bii di benn ci yooyu ñuy def ni ngeen ko xamee muy jotaayu murit gi incha allahu taala ci biir waxtaan wi daañu ci dugg waaye bala ñoo tàmbali waxtaan wi nag ñu ubbee ko ci li nga xam ne moom la ñu war a ubbee lépp te mooy ñaanal Maulana Cheikh Mouhamadul Muntaqa xalif général des mourides suñ borom yàggal ko fi defal ko kattan defal ko wér dolli ko barke dolli ko xéewal ba mboolem liggéey yi nga xam ne daf ko bëgg a liggéey Cheikhul Khadim radiyallahu anhu yépp mu àggale ko te defee ko ni mu ko bëggee incha allahu taala bu loolu jàllee nag waxtaan wii jotaay bii di jotaay boo xam ne mooy jotaayu murit gi nag bu ñu bëggee def jotaayu murit gi dana baax bala ñoo ko dugg ci loolu ñu wax ci murit gi ci boppam mooy lan kon mën nañoo jàpp ne waxtaanu tey wii day jëm rek ci laytaayu murit gi mooy lan doogu dugg ci waxtaan wi muy waxtaan yoo xam ne incha allahu taala fas nañ yéene weer wu nekk le 13 ci weer wu ne ñu amal ko séq ko ak yéen ba bañ koy mën a yokk incha allahu taala di ñaan rek suñ borom def ci tawféex def ci njëriñ def ci barke ñun ñëpp ñu daje ci ngërëmul sëriñ bi incha allahu taala ñu ciy sant bu baax it daayira bi nga xam ne ñoo ko taxawal muy daayira Muxaddamatul Xidma di ñaan suñ borom nangul leen seenu liggéey te def ci barke ñu koy ànd ak ñoom ci njiitul sëriñ Abdou Khadir Bousso mi nga xam ne mooy saytu lépp lu jëm ci loolu mu doon waxtaan woo xam ne noonu ma ko waxee ci murit gi la jëm dinañ ci waxtaan ci yooyu yëpp murit gi nag bala ñu waxtaanee lu jëm ci jotaayu murit gi dina baax ñu wax murit gi mooy lan murit googu mooy lan dëgg-dëgg murit gi mooy lan murit gi ci ku ko xamut mooy yoon woowu nga xam ne Maulana Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moo ko xàll ci biir lislaam muy gisin wi nga xam ne ci la ñëwoon ngir liggéeyal ci diine ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy murit gi bala ñoo dugg ci murit gi lu mu dëgg-dëgg it faaw ñu wax kon Cheikhul Khadim moom mooy kan muy koo xam ne ñëpp xam nañ ko waaye xamle bi it kenn du ci doyal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu aw turam dëgg di Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke muy boroom xam-xam di nitu yàlla gu mag dëkk ci réew mi ñuy wax Sénégal mu doon koo xam ne it mi ngi cosaanoo ci ñaari askan yu tedd yu màgg muy Mbàkke ak Mbusoobe di ñoo xam ne ñu xamoon démb ak bërki démb la ci liggéeyal lislaam ci liggéeyal diine ci ngor ci mbaax ci jikko yu rafet suñ borom tànnal ko ñaari askan yooyu mu génnee ci moom sëriñ bi mu doon ñoo xam ne it mbooleem ñi gëstu ci seen démb ñëpp gis nañ ne ay shérif lañ ci ay sët yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ñu bokk sëriñ bi génnee ci ñaari askan yooyu bi mu ganee àdduna it ganee àdduna ci waajuram ci kër waajuram bu góor woowu di sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke doonoon boroom xam-xam bu mag ci jamonoom koo xam ne ñëpp xam nañu ko mu jaar ci moom bi mu waree dal jàng sëriñ Mor Anta Sali jox ko nijaayam sëriñ Busoobe mi nga xam ne mook soxna Jaara waajuram mu jigéen ñoo bokk lépp kooku dalal ko jàng jébbal ko maamam ju ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe sëriñ bi jàngee ci moom alxuraan ba ni ñu jugee Bawal dem Saalum ci jamono yi wooteeb imam ma bu jaxuba bi comme ni ngeen ko xamee rek loolu du lu ñuy taxaw bi mu tollee foofu bi fi Tafsir jugee mu dellu ci waajuram sëriñ Mor Anta Sali ak fam njàngam ginnaaw bi dem na ci waajuram koo xam ne baayam ju ndaw la ñu koy wax sëriñ Samba Tukulóor Ka jóge fa fekk si waat waajuram sëñ Mor Anta Sali ci Kajoor ndax fekk na mu demoon Kajoor fekk fa nekk ci moom ak lem njàngam ci moom ak boroom xam-xam yoo xam ne nekkoon nañ ci dig-digal boobu
ñii dañ ko daan jàngal ñii dañ daan gëstonteeg ñoom ba ni mu mujjee nekk moom sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu di boroom xam-xam bu mag boo xam ne mboolem ñu mu jamonoonteel xamoon nañ xam-xamam bu rëy ba ci nekk waajuram sax àggoon na ci taalif ay téere xam-xam yu am solo yoo xam ne waajuram demoon na di ko jàngal ñenn ci ak njabootam loolu di wane ak jéego bu sori boo xam ne teel na ko am ci wàll gi ci wàllu xam-xam te lépp doon ci ndimbalul suñu borom subhanahu wa taala bi mu demee noonu moom sëriñ bi ba am njàngam àgg mun ko waxee noonu mu wéy nag ne ci daara ji ndax waajuram ni ma leen ko waxee xam ngeen boroom xam-xam la woon bu mag sëriñ bi ne ci wetam di ko jàppale ci njàngale mi di ko jàngaleel ba mujj féetewoo daara ji sax nag di ko liggéeyal ci anam googu di ko jàngaleel ci daara ji sëriñ bi nee na mu doonoon koo xam ne it ñëpp ci donga it xëroon nañ loolu ci bëgg mu leen di jàngal ndax laa biir gi ci moom ak macha allah ndimbal gi ko suñ borom defal ba ay mbiram am njàngaleem leer gum leer ak barkeel gum barkeel mu wéy ak ñoom ci daara ji ba ne fi waajuram jugee sëriñ Mor Anta Sali moom sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mu wéy yore daara ji di jàngale nee na sax ginnaaw sëriñ Mor Anta Sali nee na fa xëy na lu war a mat am at di wéy di jàngale ci noonu la wéy moom sëriñ bi diggante boobu yépp muy wéy di jàngale di jëf-jëf yu baax sax ci jaamu yàlla di sàkku ngërëmul suñu borom ci anam gum ko mënee ni mu wéyee ci noonu di jàngal taalibe yi waaye nekk sëriñ buy jàngale noonu rek nag waaye lu jëm ci ay woote aw yoon ak yooyu yëpp defagu ko sëñ Bachir nee na muy wéy ci noonu di wéy waaye teewul diggante boobu yëpp it ñi ko xam ñëpp wax nañu ne daana junju lu mel ne woote bi muy woote léeg-léeg rek ñu jox ko téere mu jàngal borom ba noppi daan ne sàllaaw lii de am na solo lool doomi soxna nitug diine ku bokk ci askan wu ñu xam ci xam-xam dem ba àgg foo xam ne mën naa toog téere bu ñu ko indee mu jàngale ko loolu de lu am solo la waaye nag am na lu ko ëpp solo jamono jooju ñi ëpp ci nit ñi li ñu xamoon mooy xam-xam bu ñu ko waxee loolu de jaaxal nañu lu mu war a doon mu ne leen loolu mooy lii tax ba boo toogee xalima gi nga xam ne mooy bind ci lawhul mahfuz buy bind yëngatu ba muy yëngatu nga di ko dégg la lay may loola moo gën lii ñu ne muy njàngum kese boobu mi ngi leen di junj rek ne am na leneen lu gën a kawe loo xam ne xam-xam yi ñu sàkku yépp du ay fin du yeen jublu dëgg-dëgg waaye ay jumtuwaay la rek yoo xam ne dañ ciy war a jaar ngir wuti leneen te mooy sàkku ngërëmul suñu borom gi nga xam ne moo taxoon ñu wàcc fi doomu aadama yi muy sàkku ngërëmul yàlla leneen luñ fi gisaat ci diggante bi rek lu doomu aadama war a defu yóbbal la ngir sàkku ci ngërëmul suñ borom moomu subhanahu wa taala suñ ba si neen mu wéy ci noonu ba ni mu xëyee nag moom sëriñ bi ndigal jóge ko ca kaw nag la suñ Basiir di wax naan ilaa an fuuja bi amrin al an yu rabbiya waaw ba ndigal jóge ko ca kaw nag ci suñu borom jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu jox ko ndigalul nag ne ko mën ngaa woote kon foofu ñu ngi agsi ci tomb yoon wi kañ la sosu ak ci nu mu sosoo yoon wi mi ngi sosoo ci dëkk boobu may wax muy Mbàkke Kajoor nga xam ne waajuram sëriñ Mor Anta Sali moo ko sancoon ginnaaw bi mu fi jógee ba am at jamonoy 1300 ci mujj gi jàpp 1301 ci la sëriñ bi woote yoon wi li gën a siiw ci ñenn ñi mooy ci mujjantalu weeru koor la woon bi sëriñ bi jotee ndigalul suñu borom loolu ñu wax ko nag ne ko léegi rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kulla waahidin minhum bima yaliqu bi sa gaa ñii nag léegi bul yamati ci jàngale rek waaye dee ci boole léegi yar dee ci boole yar mooy lii nga leen doon jàngal lañ ci jubloon mooy ñu jëfe ko fexeel ba di leen tàggat ci loolu ci ñu di ko jëfe ñu di ko meloo di ko jikkoo kon léegi am na lu bees lu dugg mooy la taxoon ñuy jàng léegi daa war a bokk ci njàng mi sëriñ bi sañeetut nekk rek koo xam ne jàngale bàyyi ñu dem léegi dafa am ndigalul bu jàngalee tamit na yare boole ci mu daj sëñ Madu Lamin nee na mu dajale ñëpp jottali leen xibaar boobu mooy jot na ndigalul na woote xam ngeen loolu sëriñ bi bëri na fu mu koy junj ci mbindam wax ne amarahu salla alayhi llaahu fi laali wa sahbi wa man walaahu bi an yurabbiya al muridina wa man yaqbalu minhu nusha min ahli zaman yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox ndigal ci ne ko kat na yare mboolem murid yi nga xam ne fekk si nañ ko ak képp ku bëgg lu baax képp ku nangu rek képp ku nangu sëñ bi gaal la guy dem ku nangu na ñëw yëg loolu lay wax naan nazali wa laysa minni yanzi'u wa innani bihi himan wa mafza'u zalika fadlullahi yutihi allazi yasha'uhu wa xaala li xul bi lusi
ne suñ borom moo ko bi mu ko mayee yooyu mu ko may yëpp ci ay teraanga ak i may ak i mbaax ak i ngëneel moo ko jox ndigal nag ci ne ko nag wooteel nee leen man kat làquwaay laa muccukaay laa wéeruwaay laa ku bëgg a mucc na ñëw yéen ñi dem waaw loolu sëñ Mat Lamin di firi gis ngeen ko ci Irwaaw Nadim mu ne sëñ bi wax ne kat man làquwaay laa wéeruwaay laa muccukaay laa ku bëgg na ñëw ñu dem ay bi amarahu bi an yusarriha bi annani bi an usarriha bi annani mafzaun bi annani malazun wa himan wa mafza fa man arada al xayra fi kiltay daarayni fal yalus bii ku bëgg a mucc àdduna ak àllaaxira na ñëw làqatu ci man ñu dem sëriñ bi daal di woote boobu sëñ Mat Lamin nag nee na bi ko sëriñ bi wootee ña fa nekkoon ci daara ji ñëpp dañoo daal dem nag dëgg nag ndax li leen fi indi woon mooy sàkku xam-xam te sëñ bi dugal na lu bees lu ñu xamut te bi mu leen di wax it mooy képp koo xam ne jàng képp ko fi indi woon yeewi naa ko mën naa dem am na leneen lu ma bëgg lu gën a kawee am njàngum kese nag kum jaral ñëwal ñu dem ba pare daal di jiitu nag te gestuwaatut benn yoon ba tey jii sëriñ bi gestuwaatu leen ñu diglu ko xëccoo ci seen biir maanaam xel yi jax-jaxe ñii ne dañuy dem ñii ne dañuy toog sëñ Mat Lamin ne nag xataa àll ambu ila zahabil julli wa baqaa'il xul ñi ëppoon ca daara ja nag daal di dem ndax wax dëgg loolu indiwu leen fi woon te xamuñu ko it nag bañuñu ko waaye dañ koo xamut nee na ñu néew ñoo fa des ñu néew ñooñu fa desoon nag ci ñoom la murit gi sosoo di dem di yaatu ba suñu borom baaxee ñu ñun ñii ñëpp ñu bokk ci biir yoon woowu ci ngëneelu suñu borom ak mbaaxam rek ci noonu la sëriñ bi wootee yoon bi ci Mbàkke Kajoor kon loolu mooy taarixu woote bi ginnaaw wax nañ ci taarixu woote bi kon danañ wax sëriñ bi loolu mu woote lan la loolu mu woote noonu lan la lu mu li mu woote du lu bees lu fi sëriñ bi indi lu mu fa fekkoon la rek mooy li mu fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ci gaa ñu baax ñi jaar ci mu demoon ba commencé yu ci bokkul di ci dugg yu ci bokkoon ñu di ko ci génne ñëw ngir raxasaat moom set ne nit ñi ay cëleen ñu dem bi mu ñëwee moom sëriñ bi xam ngeen li sëñ bi woote lépp am na fu mu ko tontu ndax am na kenn ci tubaab bi ku ko laajoon lii ngay woote nii lan la sëriñ bi ne ko ussu tariqati al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bi tasawuf ne ko ñett yi may woote loolu képp la mooy lislaam ju mat sëkk rek bu ngeen delloo ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Jibril bi mu ñëwee fekk ko mu toog dem ko doon laaj yore jëmmi nit xadis boobu nga xam ne Seydina Omar radiyallahu anhu moo ko nettali di ko laaj ñëw nee na benn waay dañoo toog ba yàgg rek benn waay ñëw sukk ci kanam yonent sallam ni murid yi sukkee nii banque ay tànkam sukk ci kanam moom ne ko yow Muhammad lan mooy iman nee na jaaxal nañu ndax kii xamuñu ko ci dëkk bi te niñ ko gisee bu ne mën naa ko misaal mooy yére yi rasut wala dara ba rasut ba ñu jàpp ne kii fi mu jóge na fa sori kon fi mu jóge soriwut waaye kenn xamu ko ci dëkk bi it nag mu ñëw ba sukk ci kanam yonent sallam banque ay tànkam ne ko axbirnii anil iman gëm yàlla mooy lan yonent sallam commencé gëm yàlla mooy nga gëm yàlla gëm ay malaayikaam gëm ay yonentam lim bi mu limee ba pare nee na Seydina Jibril ne ko waa ji ne ko wax nga dëgg nee na loolu nag jaaxal ñu ndax da koy laaj bu ko tontoo mu ne ko wax nga dëgg bi mu laaj yu bari yëm ko laaj iman islam ihsan moo ci jiitu muy yi sëriñ bi wax ne mooy yoon wi ba mu demee yonent bi sallam ne saxaaba yi ndax xam ngeen kan la ñu ne dee mën leen Jibril la dafa ñëwoon ngir xamal leen seen diine mooy laaj bu ko laaj yonent bi tontu ko sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi xamee ko ci sëñ bi kon loolu la woote muy yoon wi yoon woo xam ne lislaam yi kese la gëstukat yi ñi ci ëpp ginnaaw bi ñu jàngatee gis nañu ne it buñ delloo ci mbindam ak lim jëf yoon wi am na ay principe yoo xam ne ci la samp mooy al ilmu saxiix al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi xam ngeen yéen sëriñ bi sax mi ngi koy wax al umur ala salasati aqsaam al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi ne mbir mi woote bi yëfi lépp génnul ñett yooyu xam li nga war a xam-xam bu am njëriñ jëf-jëf ju baax ak sax ci ay teggin yi nga xam ne moom la ñu xamee ak lu tasawuf ne yoon yi gën a gaaw ci yu mën a àggal nit ki ci suñu borom mooy mu jaar ci yoonu tasawuf kon loolu mooy jëmmi yoon wi ci ak tënk bu ñu jugee ci loolu kon yoon wi loolu mooy loolu ki wuy si ci biir yoon wi moom la ñu woowee ab murit mooy muritu Cheikhul Khadim donte baatu murit mën naa firi leneen murit boobu sëriñ bi xamal nañu ni muy mel bu ñu delloo ci mbindam bëri na fu mu koy xamle wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma arada ne murit niñ koy xamee mooy day bàyyi ak bëggam ci lépp ngir bëggu suñ borom gi sàkku lu dul ngërëmu suñ borom ngërëmu suñ borom rek lay sàkku ci lu mën a nekk man lam yuri shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayruhu awlaahu te ku bëgg lu dul yàlla suñ borom dina ko gàttan te dina ko dimbale
murid googu it daa am murid bu ci gënal sëriñ bi muy li muy wax mu al muridu sadiq. muridu sadiq sëriñ bi jàngal nañu ay meloom ñeenti melo: bëgg sab sëriñ, bëgg gu wér, sax ci ndigal te di ko jëfee, bañ a dingat ci dara sa lépp nga jébbal ko sëriñ bi. ñeenti jikko yi la sëriñ bi wax ne murid sadiq noonu lay mel. wax ne it ne ku ci sax da nga àgg ca njobbaxtan nga ci mbaax ak ci ngëneel ak may suñu borom. wax ne képp ku ci sax rek di nga àgg ci loolu. xam ngeen sëriñ bi sifaatu saadiqil murid ba mu jeex ci mujj gi mi wax naan fa kullu man jamaa hazihi sifaat minal muridina fa yudriku siqaat. képp ku sax ci ñeenti jikko yi da nga àgg ca fa gaañu baax ñu àggoon. kon sëriñ bi loolu la woote muy murid gi, foofu la ko wootee muy ci Mbàkke Kajoor. loolu la wax ne moom la muy lislaam yi kese. principe yooyu ci la ko sax ci la ko samp muy ñetti mbir yooyu. murid bi sëriñ bi soxla it mooy murid boobu nga xam ne sàkkoo lu dul ngërëmu yàlla, buy jaamu yàlla, buy jëf lu baax, buy liggéey lu muy def da cay sàkku ngërëmu suñu borom. ki nekk ci atelier am di liggéey sax day sàkk lu mu ci amee ba delloowaat ko ci yoonu yàlla, delloowaat ko ci jaamu yàlla yi nga xam ne ñi nga tàmbalee ci ak njabootu boppam. sëriñ bi loolu la jàngaloon njaboot gi. murid googu mu leen woowe digg na leen ci yu bari. bokk na ci lim ci wax ne bépp murid boo xam ne wuy si na ma aju ci man suñ borom dina ko musal àdduna ak alaxira. li kulli man bi ta'allaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmin najaa. képp koo xam ne aju na ci man dana mucc ci nëx ak jafe-jafe àdduna yu alaxira yi dana ci mucc incha allah. kullu muridin bi yaluuzu yasaadu wa innahu min al aza mubaadu. bépp murid bu aju ci man dana texe ba faaw te lépp luy ak texee di, lépp luy jafe-jafe, lépp luy naqar suñu borom dana ko soril àdduna ak alaxira. kon ci gàttal loolu mooy murid gi, loolu mooy melow murid, loolu la sëriñ bi dig ñi nga xam ne wuy si nañ ko te sax ci li mu leen digal. ci jotaay yi di ñëw nag incha allahu taala dinañu gën a yaatal nag ci murid gi léegi. ginnaaw tey wax nañ luy murid gi nag, yii di ñëw ñu dugg ci jotaayu murid gi nag danañ ko dugg ni ñu ko waxee woon ci njàngaleem sëriñ bi mu yi mu bind, yi mu wax, yi mu jëf, yi nga xam ne da cee yar mbooloo mi nga xam ne wuy si woon nañ ko. ñooñu it yi ñu jëf danañ ci mën a dellu si di ci waxtaane. kon muy doon waxtaan wu yaatu woo xam ne rek incha allahu taala fas nañ ko yéene seq lépp rek jëmaat ci liggéeyal sëriñ bi incha allahu taala. ñu ñaan suñ borom defal ñu ci tawfeex te ñu daje ci ak ngërëmul sëriñ bi. kon loolu moo nekkoon jotaay bi nga xam ne moom la ñu doon amal tey mbokk yi muy bu njëkk bi. di leen jox dox daje incha allahu taala ci yeneen jotaay ci seen chaîne bii di GMTV muy chaîne bi nga xam ne moo ne fii ci jumaay Tuubaa ji, jumaa ju mag ji te daayiratu Muxaddamatul Xidma di ko saytu ci ndigalul sëriñ bi Cheikh Muntaxa Mbàkke. ñu ñaan suñ borom yàggal ko fi, defal ko kattan, defal ko wér ba mboolem liggéey bi mu bëgg a liggéeyal Cheikhul Xadim yépp mu àggale ko ci ni mu ko bëggee incha allahu taala daje ceel ngërëmu sëriñ bi. di leen jox dox daje incha allahu taala ci jotaay yi di ñëw. wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu bokk ko fal tofal ko ngërëmul fa ñu wamatu yi jox ko mu jox boromam di kenn ku ñëpp xam fee ci baatin tubaab ya di bañ sëriñ sa di yem boromam mu fam di janti ci bu duniya di taalif téere sellal borom